asalaamualeykum internet yu Sen Média TV yi ñoo ngi leen di jaajëfal te di leen wax ngeen wéy di abonné ci chaîne bi vidéo yi tamit bu leen koy fàtte dee leen koy aimé bu baax a baax dañ koy tàmbale ak ñaancoo bi nga xamante ne si démb moo ngi doon inauguré stade bi nga xamante ne si moom la tabax foofu ca village am mu nekk Bambali voilà Sadio Mané nag ci bi mu koy inauguré bi mu jëlee micro bi di wax nee na Sénégal gépp ñaan voilà nee na waa Bambali ñaan waa localité boobu ñaan Sénégal gépp jël seen kurus ñaan ñu jël kan bi parce que nee na kan bi dan koo bëgg a jëlaat voilà gars yi Sadio moo ko wax nee na leen ñëpp ñaanal ñu daal di jël kan bi Sadio nag démb tabax na fa inauguré na fa stade boo xamante ne si ci 1000 places la toll mais gars yi dafa am lu ma leen di laaj xaw ma yéen a ngi koy fàttaliku wala fàtte ngeen ko bi ñu jëlee kan bi waa FC Metz dafa am seen dirigeant yoo xam dañoo ñëwoon Sénégal ñoom ñu waxoon ni dinañ may Sénégal lu toll foog naa 7 stade parce que nombre de joueurs yi nga xamante ne si jaar nañu Metz nekkoon ci sélection bi muy ay Sadio Kalidou Koulibaly Ismaïla Sarr Pape Matar Sarr voilà jàpp naa ni des na ñaar de ñooñ nga xamante ne si jaar nañ Metz ku ci nekk dañ lay tabaxal stade boo xamante ne si foo bëgg lan la koy defal je ne sais pas est-ce que yéen a ngi fàttaliku wala mais ba léegi gannaaw ñoom ban defee annonce boobu ba léegi mbiru stade yooyu déggaatuma ci dara te fi mu toll nii ñoo ngay jëmaat ca kan voilà digga bor la ban koy diggee neexoon na trop xawma nag fan la mbir yi toll voilà mais ñu leen koy fàttali ñoom waa Metz stade yooyu nga xamante ne si duggoon nañ ñu ko ni dañ koy tabax Sénégal parce que dañoo kontaan ci seen joueurs yi nga xamante ne si ànd nan ak Sénégal daa di jël kan bi bu dee gaynde gi nga xamante ne si moo di Moussa Niakhaté nee na kan bi moom dañuy joxewu ba jeex tàkk du ñu bàyyi dara lépp lu ñu mën a def rek dinañ ko def pour bégal sénégalais yi te sénégalais yi li leen di bégal mooy jëlaat kan bi indiwaat ko fii Sénégal moom Moussa Niakhaté nga xamante ne si défenseur la moom moo wax loolu. bu dee Erling Haaland moom jëlaat na trophée bi nga xamante ne si moom la ñuy jox le meilleur joueur norvégien foofu ca réew muy Norvège bii nag gars yi mooy 4e fois moom Erling Haaland mu koy jël moom attaquant bu Manchester City bi City boobu nag nee nañu seen attaquant bi nga xamante ne si mooy Jérémy Doku voilà ñëwaat na seen séance d' entraînement de groupe yi ñëwaat na ci entraînement bu équipe bu Manchester City bi mi ngi noonu gars yi léegi défenseurs yi foofu ca Premier League ba commencé waat di am jafe-jafe ak Jérémy Doku boobu nga xamante ne si du leen noppal da leen di yóbbu gauche ba mu neex ko mu yóbbu leen droite bu dee bii bi nga xamante ne si Cole Palmer dugal na ko ak Chelsea boo leen fàttalikoo te Nicolas Jackson passe ko contre Luton Town la voilà bii boobu gars yi moom lan tabb foofu ci Chelsea mu nekk bii bi nga xamante ne si moom moo dàq ci weeru décembre bi Cole Palmer moo ko dugal mais Nicolas bi nga xamante ne si passe na ko tamit muy passe bu rëy moom it Jackson ku am mérite la bu dee Arda Güler bi nga xamante ne si démb moo ngi woon ci banc bu Real de Madrid bi mais duggul football Arda Güler boobu nag Ancelotti nee na amul dara lu ñuy paraxee ci moom amul dara lu ñuy yàkkamti xale la 18 ans la am moom avenir u Real de Madrid la ak le présent dinañ ko may ay minutes de jeu bu fekkee gis nañ ni war nañ koo may ay minutes de jeu amul dara loo war a xamante ne si day war a tax ñu précipité wala ñu yàkkamti mbiru Arda Güler nan def ndànk-ndànk Arda Güler dina ñëw dina football te di ngeen gis ni Arda Güler ndaanaan la mu ne nag match bi nga xamante ne si moom la ñuy joué mu war a nekk match coupe bi nga xam contre Argentina lay doon match boobu dinañ tourner effectif bi boo leen moytul Nacho ci biir axe bi dañ koy boole ak benn jeune joueur boo xamante ne si ci académie ba foofu lay jógee voilà match bii di ñëw gars yi voilà mu nekk match coupe moom Ancelotti nee na dafay tourner effectif bi Ancelotti nag nee na démb ni nga xamante ne si moom lañ joué ñoom Real joué wuñu ci seen niveau bi nga xamante ne si moom lañ leen xamee. nee na nag li tax mooy joueurs yi danoo manqué de fraîcheur voilà gars yi moom Carlo Ancelotti loolu la wax nee na joueurs am yi danoo manqué de fraîcheur loolu moom moo tax seen yenn joueurs yi gisuñ leen ñu joué comme ni nga xamante ne si noonu lañ daan joué voilà gars yi match boobu nag contre Argentina incha allah le 6 janvier lay doon moom Ancelotti nee na dina tourner effectif bi may yenn joueurs yi nga xam amuñu temps de jeu ñu joué peut-être match boobu mën nañ xaar Arda Güler ñi nga xamante ne si dañ koo yàkkamti muy merengue yi boo leen moytul di ngeen ko gis seen joueur boobu ci biir terrain yi. bu dee nag lu ñeel mbiru Kylian Mbappé démb laaj nañ ko voilà laaj nañ ko ci avenir am ni ko yow Mbappé ci sa avenir lan nga ci décider Mbappé daan ni carrément ba fi mu toll nii jëlaguma benn décision ci sama carrière
jëlaguma benn décision pour sama avenir. man ak ñun ak président bu Paris bi nga xam mooy Nasser El Khelaïfi danoo am benn waxtaan boo xam waxtaanoon nañ ko mu nekk accord boo xamante ne si am nañ ko mooy que ñaari parti yëpp dañ leen di protéger ci situation bi muy moom Kylian Mbappé muy aussi tamit Paris Saint-Germain ci protéger boobu nga xamante ne si ñaari parti dañ ciy protéger wu ku dégg Kylian Mbappé bu baax mooy maanaam ñoom ñaari parti yi kenn du ci perte mooy tey Mbappé bu doon jóge ca Paris ci ni ma déggee damay jàpp ni Paris war na cee mën a am dara loolu moom moo ci protéger Paris Saint-Germain moom nag Kylian Mbappé bu ñu yeggee ci juin bu 2024 bi contrat am dafay jeex xaw ma nag Mbappé situation bi nan la koy lijjantee mais daal moom nee na fi mu toll nii dafa concentré wu ci équipe bi jëlagul benn décision ci situation bi am nan accord boo xamante ne si dafay protéger ñaari parti yi Mbappé nag kenn xamul lan la bëgg a wax foofu en tout cas ñi ngi yónni yàgg xool Mbappé avenir am ak Paris Saint-Germain lan moo ciy mujj Mbappé nag laaj nañ ko ci poule ga bi muy Lionel Messi est-ce que manqué na la Mbappé daan ni Messi manqué na ma Messi ci équipe bu mu nekk Messi bu fa jógee par force dana la manqué mu ni parce que Messi ni muy joué ci boppam moom kese moom moo koy joué mu ni man attaquant laa boo xamante ne si damaa bëgg di lekk espace yi te Messi bu mooy joué ak moom am na yenn espace yoo xam bu ma dawee song ko daf may leer naññ ni man Mbappé bal bi Messi dina ma ko dugalal foofu bal bi dina ma fa fekk mu ni loolu Messi kese moom moo koy def moom kese mooy joueur bi nga xamante ne si moo la mën a jox yenn pass yi nee na jouer ak Messi dafa nekkoon loo xamante ne si lu spécial la moom Kylian Mbappé moom poule ga Mbappé wéy loolu la wax ci poule ga bi muy Lionel Messi Mbappé nag Miguel Serrano nee na actuellement Real de Madrid li muy waajal pour Kylian Mbappé nee na mosu koo defal jour nee na club bi mosu koo defal jour ci proposition nee na ba ci Cristiano Ronaldo ak ñi gën a toj Real de Madrid ba ci nii kenn mosul am lu mel noonu nee na nag offre boobu nga xamante ne si Real mi ngi koy waajal pour Kylian Mbappé offre boobu Real seen digganteeg Mbappé sax mën nañu koo def ba Mbappé signé kenn du ko yëg bañ yegg ca mois bu juin bu 2024 ba nee na mbir yi lépp mën na nekk secret yem ci diggante ñoom Kylian Mbappé ak ñoom waa Real de Madrid du seen kenn du ci am information mais daal moom nee na Real de Madrid li muy waajalal Kylian Mbappé pour mu ñëw ñoom Real mosuñ koo defal jour moom Miguel Serrano moom moo wax loolu moom nag Miguel Serrano ci rajo Noche foofu la nekk voilà nee na diggante Real ak Mbappé ay mbir mën na ci xew te keneen du ko yëg parce que di lu secret lay doon. Carlo Ancelotti bi ma doon wax léegi xam nga moom sélection Brésil soxla woon na ko pour mu doon seen sélectionneur mais finalement dafa mujjee prolongé war a continuer ak Real de Madrid beneen entraîneur nag moom laaj nañ ko ci Seleção bi muy équipe nationale bu Brésil José Mourinho la voilà gars yi José Mourinho dañ koo laaj ni koy est-ce que bu la Brésil woowoon di nga dem doon seen sélectionneur mu ni kenn woowuñ aussi tamit sama agent pour ma doon entraîneur principal bu Brésil loolu moom moo tax mënuma cee tontu voilà nee na kenn woowu ko ba léegi wax ko waxu Brésil moom entraîneur bi nga xamante ne si moom moo nekk foofu ca AS Roma muy José Mourinho loolu la. ñu jeexale ko ak AC Milan bi nga xam ñoom prolongé nañ seen contrat wu portier bi nga xam mooy Lapo Nava nag gars yi laal na big bi xaatim na contrat bu bees ak club am muy AC Milan léegi gars yi diggante bi day dem ba 2027 voilà contrat bu bees bi dañ koo prolongé jëmale ko ba juin 2027 moom Nava digganteem ak AC Milan foofu la jëm gars yi seen média TV la wéy leen di abonné di aimé bu leen neexee tamit ngeen di partagé.